I believe that. Ce pays va mal. Ce pays va mal. askan waa ngi ñaxtu guddeeg bëccëg yéen a ngi tax xamlu di def semblant mel ni ñor nañ leen tax xamlu xew ci gàlle yi xiif bu métti bi ñuy jànkonteel feebar yu sew yi di ñu rey ñu ngeen di rencontreel seen campagne yi ngeen di soob ñu leen di yuuxule fu ngeen faloo fàtte ñu dellu si waat di xule dund bi di gën a cher jeunesse bi naan dem rek tugal wala tey étudiants yi di grève rek homme de tenue wane wala seen mécontentement mel ne suñu naqar mooy seen contentement trottoir yi fees dell. salaamaaleykum salaamaaleykum sama mbokki auditeurs yi sama mbokki téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax tey nag ñu ngi am benn daje muy deuxième édition suñu gox fii si Waruwaay mais tey ñu ngi nekk quartier boo xamante ne nii booy xool ndox bi da kaa moom ñu ngi nekk quartier boo xamante ni nit ñi fu ñuy jaar du ñu am fu ñu jaar ñu ngi nekk quartier boo xamante ni suñu yaay ndeysaan sonn nañ bay bëgg a dee ndeysaan dégg nga sama yaay boobu lu muy wax xam nga ne lii wallaahi dégg nga nee na balaa ñoo egg seen biir kër yi waaw li ñuy sonn agresseurs yi ñëpp ñu ngi dogaale suñu yaay yi léegi nag ñu ngi wër fu ñu wallu mais incha allahu rabi dañuy jéem a doxantu ci biir kër yi gis askan bi gis suñu yaay ak paa yi frères ak sœurs yi waxtaan ak ñoom waaw incha allahu rabi léegi. Ce pays va mal. Dans l'instant ñàkk. gis nga ndox mi ni mu ko mujjee def ñu yoon bu baax gis nga xale yi bi ñuy jàng fi la ñuy jaar yeew yeeg jaar yeeg lépp gis nga fii moom ni mu mel doy na waar daal gis bu xasee ba jot moom yoon bi day yéeme daal ak sër yeeg lépp dañ fi génn yeew yeeg lépp ndox leeg yëpp. waaw yaay booy ñun waa émission suñu gox dañoo ñëwoon pour jàppale jeune askan bi jàppale maire askan bi tey ban message ngay lancé bu état bi mun laa xam mun laa déglu. ñu jéem ñoo dimbali si yoon wax dëgg yàlla yoon bi ñu mel métti trop ñoo ngi ñaan dimbal di sàkku monsieur le maire pour mu ñëw jàppale ñu si koñ bi ndax sonn nañu amuñu yoon bi gis nga nu mu mel doy na waar trop ñu ñaan dimbal di sàkku rek pour ñu jàppale si yoon bi. waaw jërëjëf yaay booy kontaan nañu si yow lool. Ce pays va mal. Ce pays va mal. askan waa ngi ñaxtu guddeeg bëccëg yéen a ngi tax xamlu di def semblant mel ni ñor nañ leen tax xamlu xew ci gàlle yi xiif bu di jooy. Ce pays va mal. askan wi di jooy ñoo leen fal xiif ak rafet ñu lay sonal nguur rek moo leen soxal askan wi di jooy. mën nañu xam tur bi. man Mama Ndiaye. ah Mama Ndiaye. Mama Ndiaye yow fii nga dëkk. loolu ñu mën a wax si Waruwaay. ah Waruwaay métti na ba fi métti yam ñun 3 heures du matin laay jug di xëy di liggéey dem marché poisson li ma gën a métti si Waruwaay mooy ndox mi taaju fii ñu sonn ci bay bëgg a dee fii laa ëmb sama doom ba 10 ndox mi du at bii du at bële ñetti at a ngi nii ñuy fii romb ndox mi ëmb sama doom ba 10 fii laa daanu ci biir ndox mi 3 heures du matin nga xam ne loolu métti na ñun dañuy xool ndax xam ñun Waruwaay bi ñun am nañ fi maire wala amuñu fi maire man xaw ma sax maire ñaata atu yàlla maa ngi mais damay dégg maire mais mosuma gis maire mosuma xam fan la maire féete beneen bi mooy amuñu ndox fu ne la ñuy yenn di yor suñuy paan di wër di uti ndox xam nga ni xëy 3 heures du matin wàcc ñibbi si sa kër nga war a mën a noppalu téye say doom nga dem di wëri ci ndox léegi sama doom ji si biir ndox mi laa ko fekk ndax dama ko wàcc léegi liggéey wàcc ñëw di ko wëri ji ba gis ko fii fata santeeg yéen kon ngeen xam ne lii métti na ndax maire bi lii war na cee mën a lijjanti ndax ñun ñii ci dëkk bi lañu bokk ndax bu fi toogee ñun ñoo ko fi toogal ba pare ñu ëlbatiku ñun sonn ci Waruwaay bi yoo yaa ñu sonal nañ ñu suñu doom yi ci ndox yi la ñuy foowee boo toogee minute gisoo sa doom sa fit bi di tëf tëfi du ngay tiit yow nga bëgg a xëy di liggéey di wut loo jox say njaboot boole ko say xel nekk si say njaboot dafa metti waaw li nga wax dëgg la de métti na lool sax mais yéen jafe-jafe ngeen di am di dëkk fii nii. fii mbalit bi sonal nañ ndox bi sonal
ngay jéggal ngay xalaat say doom fu ne nga rawale fa say doom fu ne nga dénkaat dëkkandoo yi da ngaa dénkaat dafay sonn lii daal kenn mënul wax leen la kenn mënul wax la. kon soxna si bu ma déggee bu baax kon monsieur le maire musul teg fii tànkam. man de xaw ma est-ce que fii am na monsieur le maire. ah am ngeen monsieur le maire kay. ah man de maa ngi koy soog a dégg pour man ñun dañoo dëkk noonu rek amuñu monsieur le maire. mais Warwaay si commune de Yeumbeul Nord la bokk. ah waaw. ah man de lii de man loolu de man jaaxal na ñun ñu gisuñu monsieur le maire gisuñu ko ñu jàpp ndox maa ngi nii yoo yaa ñi bëgg a rey faj nañoo faj yóbbu nañu hôpital ba bëgg a dee suñu doom yi di sibiru bu dégg bëccëg picc yi ñu kenn xam ñun magum jëm yi ñoo koy am waxuma la xale yi te xale yi kenn mën leen a téye ah ñun daal ku ñu jàppale lañu bëgg ku ñu jàppale lañu bëgg ndax ñun état bi fi ne nii bi élection yi ñëwee ñu daw ne Macky Sall voté nañ ba voté suñuy kayitu suukar te ñoo ngi ñii toog ba léegi gisuñu dara gisuñu ndox gisuñu ku ñu jàppale fi mu ne nii ñoo ngi nii ndox maa ngi nii dañuy jéggal bi ñuy dem marché benn baraag bi nii lañuy jéggi nii ci biir ndox mi lañuy jéggi ak ci biir mbalit bi di ci jàll ñun de gisuñu dara ñoo ngi nii kàcce gaa yi xanaa nag ñun ñi lañuy siw si kàcce gi yëpp ak mën a wër si kàcce bi yëpp ñun de gisuñu dégg yéen xanaa monsieur le maire kon da leen fàtte. ah xëy na dañoo fàtte wala mu fàtte est-ce que moom bokk na ci waraay bi ñun boole nañ si ñun ñii ah gis ah loolu yoon ne tey loolu yéen a ko war a xeex gis naa li ngeen sonnee su ko gis naa saabu suuf yeeg bu ne yéen a ngi ñun daal li ñuy ñaan mooy état bi jàppale ñu maire bi gëstuñu te xam ne ñoo ngi fii mu gëstuñu xam ne ñun tamit si ñoom moom la ñu bokk ndax ñoo ko fi teg mu jàppale ñu ñun loolu la ñuy ñaan ndax sonn nañu jàppale jaamu ah yàlla defal leen ba seen li ngeen di bëgg yàlla defal leen mu gën a kawe seen njot si barke yonent bi ndax yéen a ñuy taxaw yéen a ñuy wax li nga xamante ne ñun moo nekk suñu xol yi naqare ñu dem nañ ba am nañ naqar ba amee góowaatër yéen nag yéen a ñu jàppale yéen a ñu taxaw yéen a ñu gis ñun yéen lañ gën a gis sax maire bi yàlla na leen yàlla yàggal seen taxawaay. kon ñoo ko déggandoo kon monsieur le maire war ngaa ñëw si Warwaay fii si commune Yeumbeul Nord la bokk war nga ñëw gëstu waa Warwaay war nga ñëw gëstu yaay fi nekk war nga ñëw gëstu jeunes yoo xamante ni ñu ngi fi amuñu liggéey monsieur le maire xaalis bu la état bi di jox fan nga koy dugal kon bu ñu waxee nga ne Yeumbeul Nord amul inondation kon lu ma gis fii nii xanaa lii bokk ci inondation xool leen xoola mbalit yi lii ba kañ lii xale bu fi feebar est-ce que xalaat ngaa wér xalaatoo wér kon monsieur le maire ñëw na gëstu waa Warwaay. pays va mal askan wi di jaay sa pays va mal askan wi di jaay ñoo leen fal ñu ngi waat nag si Warwaay encore ñu ngi waat si Warwaay ñu ngi ànd ak émission suñu gox ñu ngi togg suñu benn grand waaw balaa ma xóot si question yi dama koy bàyyi mu présenté wu grand frère na nga def ba yaa ngi si jàmm maa ngi lay déranger de fekk naa la ngay relaxé nag mais bëggoon nañ xam tur bi ah Moussa nga tudd ah yow daa mel ni turandoo yi nga de mais yow fii nga dëkk yàgg nga fi ah 4 mois nga fi am ah 4 mois ba 5 mois nga fi am ah bi nga ñëwee fii nii nan nga gisee sa gox. waaw gis naa loolu de. ma saako yi nekk fii yéen jeunes yi yéen a ko defar kenn dimbaliwu leen. waaw def ngeen acte bu rafet ndax yéen wana ngeen ni xaaroo leen état jàppale leen yéen wana ngeen ni xaaroo leen monsieur le maire jàppale leen yéen a génnee seen doole seen ñaq ñëw jënd ay saako di si def suuf pour maire yi mun see jàll xale yi di jàngi waaw tey maanaam yéen guddi gi est-ce que di ngeen mën a génn. kon fii dafa may ram guddi ak yow kon leen dëkk ngeen koñ bu garaaw de tey lan ngay ñaax état bi. maa ngi rafetlu seen taxawaay comme tey bëri nañ fi tey yéen a ñëw bi pour jàppale ñu. ñu mën a génn li nga xam ne moo nekk suñu xol. maa ngi leen di remercier bu baax. kontaan ci émission bi. kon dégg ngeen lu ñu waxandoo monsieur le maire yow yaa mën a ñëw jàppale waa gox bi di Warwaay kon macha allah Moussa ñu ngi kontaan ci yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
di jégalu waa tamit si dérangement bi ok merci beaucoup ah. Ce pays va mal. Ce pays va mal. askan waa ngi ñaxtu guddeeg bëccëg yéen a ngi tan xamlu di def semblant mel ni ñor nañ leen tax xamlu xew ci gàlle yi xiif bu métti bi ñuy jànkonteel feebar yu sew yi di ñu rey ñun ngeen di rencontreel seen campagne yi ngeen di sob ñu leen di yuuxule fu ngeen faloo fàtte ñu dellu si waat di xule dund bi di gën a cher jeunesse bi naan dem rek tugal wala tey étudiants yi di grève rek homme de tenue wane seen mécontentement mel na suñu naqar mooy seen contentement trottoir yi fees dell yalwaan bi gën a yokk li ngeen di wane ak li nekk ci yéen musuñu bokk mineur yi di faq waajur yi taluñ leen sonal nguur rek moo leen soxal askan wi di jooy Ce pays va mal. askan wi di jooy Ce pays va mal. ñu taxaw ak suñu yaay boo xamante ne nii si gox bi la dëkk mën nañoo wax si gox bi lu bëri asalaamaaleykum yaay booy. maaleykum salaam. mënoon nañu xam tur beeg sant bi. maa ngi tudd Ndeye Ndiaye. ah Ndeye Ndiaye nga tudd waaw Ndeye Ndiaye si gox bi nga dëkk. waa ci gox bi laa dëkk. tey loo ñu mën a war a wax si waruwaay fii. waruwaay de liñ leen ci mën a wax tey bari na. waa ndax ku mel ni tey fii ñu dëkk nii métti na métti boo xam ne kenn mënu la koo wax ndax fii nii ñu taxaw nii tey ci mbalit mi nii bu timis xasee jot ñeme woo fi jaar fii agresseurs yi fii la ñuy taxaw fees dell boo xëyee war a ñëw mën a nduggi fii ngay xuus ci ndox mi di dem di nduggi di ñëw sa doom yi suñu wàccee war a toog foo ree yooyu yëpp duñ ko am da ngay gis ndox mi ni mu mel nii léegi su ma juumul seen ngeen xale yi ci biir ndox mi la ñuy dugg di génne ay balak yu kenn xamul te lu ne mën na leen fay fekk fii da ngay gis par côté 1 heure 2 heures bi jasiti ni ñuy génnee nii di dox nii ay bar la xaw ma lan benn jour damay nduggi marché bar bi dafa ngand bi muy traversé war a delluwaat ci ndox mi nii kenn ñemewul jàll ay jaan lu nekk nga fi gis métti na métti boo xamante ni kenn mënu koo wax fi mu toll nii ñun dañuy yuuxu wàllu bu dee ñun am nañu maire te suñu maire ñi ngi bokk ñun ci commune Yeumbeul war nañ ñoo dimbali jàppale ñu te xam ne waa waruwaay sonn nañ ba fi sonn yem da ngay xëy 3 heures du matin di xëy di liggéey ñii di dem hôpital di liggéey dañuy dem fii ba tànte principal ñëpp fii tey am na ñoo xamante ni heure yooyu la ñuy xëy di liggéey mais da ngay gis suñuy aw fii dañuy niit ak yu kenn xamul lu ne ngay daj jigéenu wéral yi dañuy root di yor seen paan yi di yenu métti na métti boo xam ne kenn mënu la koo wax ñun dañuy ñaan bu fekkee am nañu maire sunu maire mu dimbali ñu te yàlla tax mu gëstuñu ndax ñun gisuñu maire dégguñu maire te juróomi atu yàlla ñi ngi fii ci dëkk bi ñun dañ nañu rek ci commune Yeumbeul ngeen bokk te ñun mosuñu gis maire Yeumbeul fii ku fi mos a gis maire Yeumbeul na wax mosuñu gis maire Yeumbeul. kon bu ma déggee sa biir kàddu yow mosoo gis monsieur le maire fii nii mu traversé. man de xaw ma ko de tey it xanaa sax bu doon ñëw na dinañ na daw leen dem kër chef de quartier bi ndax tey jii monsieur le maire dafiy ñëw mais gisuma ko xanaa homme politique yi ñoo fiy ñëw bu politique jotee ñuy daw di dem lu ne pour muy kelee tëri karo bii ñu am sax ñun jigéen ñi ñoo daw xeexal ko suñu bopp ba mu sotti nii. waa tey jàkkaarloo fii nii nga wax ak askanu waruwaay boo paree si askanu waruwaay nga lancé benn message si état bi. man daal li may wax askanu waruwaay ñun ñëpp nañu booloo mànkoo comme ba muy métti boobu ba léegi ñun ñooy daw di defal suñu bopp lépp ñi ngi ñaan ndimbal nag sunu maire bi nga xam ne moom la fi état teg mu gëstu ñu te xam ne ñun sonn nañu tey man mënuma la wax maire bi sax nii la tudd parce que affaire bi métti na métti boo xamante ni bu leen toog rek yéen rek ngeen fàtte ñu ci suuf ndax métti na saaku yi ngeen di gis ñun sunu jeunes yi ñoo ko defar puno yi yëpp pour ñu am yoon yu ñu jàllee ndax métti na métti boo xamante ni amul kenn koo xamante ne tey ñëw nga fi sol sa dàll pour ñëw soutenir ñu amut sonn nañu nag ba fi sonn yam ñi ngi ñaan ndimbal ngeen dimbali ñu amuñu école publique amuñu hôpital amuñu dara sonn nañu fii booy matu fii da ngay sonn bay bëgg a dee sareet moo lay génne ba ci tali bi métti na trop nañ ñu dimbali ñu gëstu ñu te xam ne sonn nañu. waaw yaay booy sa kàddu yi rafet na lool sax waaw di la wax sa dernier mot rek. sama dernier mot mooy maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax tey bu ñu leen gisul woon mën nañ ne lu ñu metti ñun bu dee ñi ngi xaar ku ñu dimbali ci état bi wala ñi ngi xaar sunu maire kon ñun duñ ko jooy kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne yéen ñi tamit wan ngeen ni carrément askan bi ngeen fi nekkal te askan bi moo leen ñor ñi ngi leen di ñaanal lu kawe seen njottu li ngeen bëgg ci seen télé bi
yàlla ngeen ko am déwén lu ko ëpp ci barki Seydina Mohamed kontaan nañ ci yéen torop ay jàmbaar ngeen. waaw jërëjëf yaay booy kon ñu ñoo ko déggandoo Waruwaay amul hôpital Waruwaay amul la école publique Waruwaay amul place de public sax fu xale yi di fooyee état bi war nga ñëw gëstu waa Waruwaay si Yeumbeul Nord la bokk. sa robinet amuñu ko waaw dégg nga nee na li ñuy root bay bëgg a dee xam nga ne lii dafa ñaaw. waa suñu wax ak waa Sen Dignité Family TV. yaay booy ñu ngi lay jërëjëf di la kontaane bu baax a baax a baax a baax waa yéen sama gars yi waa suñu gox waa Sen bi Dignité Family di ko def kon ñu ngi leen di jaajëfal waaw di leen wax beneen édition suñu gox ak beneen gox. di def semblant mel ni ñor nañ leen tax xam lu xew ci gàlle yi xiif bu métti bi ñuy jànkonteel feebar yu sew yi di ñu rey ñun ngeen di rencontreel seen campagne yi ngeen di soog ñu leen di yuuxule fu ngeen faloo fàtte ñu dellu si waat di xulle dund bi di gën a cher gens yi di grève rek homme de tenue yi wane waale seen mécontentement mel ne suñu naqar mooy seen contentement trottoir yi fees dell yalwaan bi gën a yokk li ngeen di wane ak li nekk ci yéen mësuñu bokk mineur yi di faq waajur yi taluñ leen góorgóorlu la ñuy dëkkee nu njaboot gu sew gi añee ndekki bi ak reer bi ñoom sóoraale wuñ leen ku nekk ak fi nga toll ak manière bi ngay bañee Ce pays va mal, askan wi di jooy amatul njëriñ gaz ñàkk mairie dell ko santo gay mata këriñ banlieue bi gën a dee boole inondation xiif jeunesse bi dañuy dem ba terrain filao di fa fubale dañuy defar terrain amuñu ndox terrain fii ndox amul ndox ay robinet mbedd moo fi am dañuy defaral robinet yi biir gaal ay ndox foofu la ñuy naan lu nekk la ñuy naan robinet foofu lu nekk dañuy root ba bëgg a dee dañuy tee ay bidon yi dafa métti dañuy feebar dañoo war a dem hôpital duñu am sax hôpital bu ñu dem te fii nii xool ndox dex yi su waree fu ba sax fu ñu waree fu ba dimbali day dugg ba si ba ndox yi dex ñu xale ñuy dugg kenn du xam ban feebar moo ñuy dal mais dimbali ñu waay amuñu ndox alal mu rek moo leen soxal Ce pays va mal, tubaab rek yi milliards yi ngeen collectionné ay xaama ñun ñuy feesal ennemi ñun ñooy àngu xonet bi pourquoi pas daas jaas yi fësal boo